fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo bu mën ci doon nga mën ko njëkk. ginnaaw bu ma la nuyoo dina laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram di ñaan sama bataaxal bi fekk la ci jàmm njiitu réew mi nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg sa waa kër ngi toj réew mi bu weesoo giraawaaleeg tooxi doona yi ñu nekkee saa si dañoo mel ni yoon ñoom rekk la fi nekkal ndax ku ànd ak yow mën naa yor mbaa muy lewal xaalis bu setul maanaam faux billet te dara du ko ci fekk ku ànd ak yow it mën naa tuumaal police mbaa gendarmerie tuuma yoo xam ne du dëgg te dara du ko ci fekk ku ànd ak yow bu ko neexee sax yor yatam mbaa kuur di dóore te du mujj fenn ndax APR la ñu bokk wala yow la ñuy jàppale ci wàllu politique ku ànd ak yow it mën naa nekk député di njuuj njaaj ci ay visa dem bay daganal su yëpp ñaari góor muy góor jigéen te du mujj fenn nag ndax ci nguur gi la ñu far ku ànd ak yow it mën naa sàcc ay milliards OFNAC wala Cour des comptes épinglé ko maanaam jàpp ko loxo ci poos ngir ak càcc yow njiitu réew mi nga teg ci sa conco ndax lan yow la ñu faral mboolem ñi sàccoon ci nguurug Abdoulaye Wade sax ñi ci nangoo ñëw jébbalu ànd ak yow yoon du leen topp dara ndax lan yow la ñu àndal nekkal tubaab jóge bitim réew bëgg suuf ci réew mi mbaa nga bëgg fee taxawal ab société doo am benn problème ndax doxandéem nga ci Sénégal doonal société jóge bitim réew dikk ci réew mi di gañe ci réew mi ay milliards waaye milliards yooyee doo ci fay impôt wala sax nga yor këru liggéeyukaay far ci nguur gi ñu teggil la yenn impôt yu diis yi cay miim réew ci jamono ji nag la jenn waay ju tudd Guy Marius Sagna génn doon taxawu askanam ñu ne daa tuumaal takk der yi teg ko lu gën a metti diggante Tamba ak Ndakaaru ay gore Ousmane Sonko saa bu génnee moo fi ñoñam ñu koy tàppaas ak a njoos te kenn du wax ci jamono ji la këru galag gi maanaam impôt jógal waa D-Média ne leen yore ngeen fi bor bu ëpp milliard bu ngeen war a fay ci impôt ndax lan ci moom kërug liggéeyukaay bii di Bougane Gueye dafa mës a contre nguur ber yoonu boppam ubbi ay këru liggéeyukaay ay téeméeri doomi Sénégal di ca liggéey di ci daan seen doole di yóbbul seen njaboot te li ñuy fay Bougane ci lempo nañu xool lu mat juróom-ñetti fukki société ak juróom-benn yoo xam ne France moo leen moom ñi ngi nekk ci biir réew mi ndax ñoom ñooñee li ñu war a fay ci lempo ña ngi koy fay ab laaj la ba ci kërug liggéeyukaay gii di Canal Plus nga xam ne France ko moom te deful ci réew mi lu dul exploité sunu ndaw ñi ak di sàcc xalaatu jàmbur yi muy benn ci waa ji ñu naan Mass di rapport ak scénario bu am solo bu mu fi defoon waa Canal Plus sàcc ko mu yóbbaleen ci yoon waaye mujjul fenn ndax lan ay français lañ waaw réew moo xam ne say doomi réew ku ci jóg di góorgóorlu nga fàdd mu daanu bu dee àndut ak yow ndax nii ñu bëgg a néewalee doole waa D-Média bu doon ne dañu koo maase ci ñépp kon coow li du bari tayit bu Bougane nangu woon jébbalu comme Idrissa Seck wala ki consort fii coow li yegg si tey jii du fi yegg si nañu waxante dëgg nee nañu réew mi noo ko moom man ma foog ne danoo juum ñooy noos ci sunu koom ñu ne patt mel ni ko luum yóbbu kaaw seeni doom nun nu banque sunuy woom état moonu yeew ci buum nu koy dund mais du ñoom sunuy tabax amul ruum def ñu seen naxandoom na cër dellu ca boroom ku nekk jël li mu moom na cër dellu ca boroom ku nekk jël li mu moom fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi